أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñ borom yàggal ko fi yéen ji am ci liggéeyal xaadimu rasul suñ borom defal ko ci lu kawe njortam kon nag naka noonu leen ko ñaanale jëwriñ di Cheikh Ibrahima Fall ji muy Sëriñ Amdi Moodu Mbend naka noonu it leen ko ñaanale jullit yëpp ak taalibe yëpp di dellusiwaat ci jotaay bi di siyaare bu baax a baax suñ caméraman suñ Xaadim Touré ci suñ seen YouTube bi nga xam ne moo tudd Al Wadoud TV di siyaare suñ Fallou si la bu baax mu mel ni nag kon tey dañoo bëgg àggale waxtaan wi nga xam ne moom la doon tàmbali fan yi ci loolu di salaatu ala nabi mel ni vidéo yi bare def nañ koy léegi salaatu ala nabi nag mel na ni bari waa na ñoo xam ne ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam allahumma salli wala sallam ala muhammad wala moo xam xeetu salaatu goo xam ne nit mu ngi koy def lan moo tax salaatu ala nabi am doole lan mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ci muhammad mi doomi abdullahi di doomi aminatu moom ngay julli wala boog ci yonent bi ngay julli kon ni ko xaarif yi yenn ci xaarif yi di waxe lii may wax nag am na ci loo xam ne mënoo koo gis ci ay téere daa am ñoo xam ne dañoo gaaw ci jekki-jekki rek nit wax dara ñu wax déedéet lii bind ñëw ci benn téere waaye am na ci loo xam ne dee su ko bind ci téere ndax secret suñ borom lay doon léegi dinañ ci junj tuuti nag yonent bi alayhi salaatu salaam ak Muhammad bokkut Muhammad mooy ki nga xamante ni mooy Muhammad mi nga xam ne mooy doomi Aminatu di doomi Abdullahi feeñoon ca Makka yàlla dogal ba mu demee ba am ñeent fukki at lu jiitu lool yéen saa salaam jàngut mooy alquran wàccut ci moom teewul nag daana dem ci xunti yi di jaamu suñ borom subhanahu wa taala maandu woon lool am jikko yu baax lool léegi nag ba yonte bi ñëwee nag yonte bi mooy leer gi nga xam ne moom la ko yàlla jox leer googu ba mu ñëwee nag jibril feeñu ko jox ko alquranul karim booba nag la yàlla feeñalaat ci moom leer gi nga xam ne moo doxoon ci moom ca asal ba yàlla bindagul dara mooy leeram googu yàlla bindoon suñ borom subhanahu wa taala leer googu moom la ko joxaat loolu mooy yénte bi yénte boobu nag mooy leeru laa ilaha illallah googu leeru laa ilaha illallah googu nag képp ku julli ci yéen saasam ci moom ngay julli woo ci Muhammad de waaye ci leer googu ngay julli kon nag ki koy def yoon la mu xam ko yoon la kooku xam ko afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qablu laa ilaha illallah mu ne man ak yonte yi ma fi jiitoon yëpp liñ gën ci liñ wax mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah googu dafa am leer nag leer googu nag mooy leer gu yonte bi alayhi salaatu wasalaam am na yàlla joxoon yonte bi leer googu nag dafa nekk lu yàgg topp yonte bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kon kii julli na xam ne moom ci leer googu lay julli mu mel ni suñ borom subhanahu wa taala bi fi nekkee moom dong moom suñ borom xam ne booba dara amut ajjana amagut sawara amut aras amut kursi yu amut dara amagut suñ borom bindilo yo ak ndaanjaama koo xam ne ñeenti wànqaas la am ñeenti wànqaas xam ni saaru garab la goo xam ne mi ngi am ñeenti wànqaas yoo xam ne dendam bu ci nekk moo gën a yaa téeméeri àddina maanaam ba pare sedd lool nag waaye bi mu bindee leer gi ba noppi nag mu ngi ko def ci li ñuy wax kiiraay yoo xam ne kiiraayu wurus la moom la ko nëbbi ba pare melokaanu njanaaw ndax yaa ngi dégg sëñ Musaa Ka sëñ Saam Mbay laa bëgg a wax sëñ Saam mi ngi wax ne ruu yi jullit yi nga xam danoo faatu seen ruu yi mi ngi mel ni ay picc yu vert ci biir àjjana ba pare nekk ci lu mel ni ay tàgg ci misaal rek boo xoolee nañuy naawee ak ni ñuy nekk ci kaw seen bàmmeel yi maanaam ñi texe seen ruu yi noonu la mel moo tax mu ne melaw njanaaw la misaaloo foofa yàlla dogal nag
yonent saa salaam leeram googu sabbal na fa juróom-ñaar fukki junni ci at juróom-ñaar fukki junni ci suñ borom nag ay junni la ci ñun ñii ay milliards mu ne suñ borom jox ko fa li nga xam ne atul xayaati après ci la leer gi seetu ñu seetu daal di gis boppam waaw daal di gis boppam baatinum leer gi ci la daal di sujjóot ngir lan mu am kersa digganteem ak boromam ba mu sujjóotee nag ca la yàlla dogal ñu dugal li nga xam ne mooy julli nga xam ne mooy jaamug malaaka yi waaye nag yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a def ni malaaka yi kon keroog mu ne juróomi julli sax sëñ Musaa Ka nee na ci barzan loolu moo tax maanaam kenn mënu leen a bàyyi ngir yàlla ruu yonent sallallahu alayhi wasallam moom la ko njëkk a liggéeylu min nuuri rabbil wala anwaaruhu xulixat xablal xalaa'iqi fil marwi yàlla nga xam ne ci la suñ borom dugale foofu ci yonent sallallahu alayhi wasallam leerug saxaabaam yi ak yonent yi ak leerug ruu yi gëm yëpp nga xam ne yow ñëpp nga xam ne dañoo gëm kon yéen ñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom ne inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima daan ne man yàlla ak samay malaika man yàlla subhanahu wa taala ak samay malaika ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yéen ñi gëm yàlla yéen ñi nga xam ne gëm ngeen suñ borom nag na ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ngeen sëlmal ci moom mu mel ni julli la yàlla digle it sëlmal kon dañoo wax ne salaatu ala nabi yëpp bi ci gën mooy bi nga xam ne boo kee dañ ci boole wasallim waaw allahumma salli wa sallim bokk na ci salaatu yi xam ne moo gën ci salaatu yi ndax yàlla digalu la julli donc waaye dalaa digal tamit sëlmal waaw moo tax ñi nga xam ne ñooy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam nan xam ne ñoom am nañ tawfiixu leeru googa suñ borom danaa ci dikk ci kanam suñ borom digaloon nañu ci azal ngir ñun suñ leer suñuy leer ñun digal jaamu leeru yonent sallallahu alayhi wasallam suñ borom digaloon nañu ko waaye nag leeru yonent moo jëkk boo demee li tax nga xam ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom ni ko Sëñ Fallu waxee léegi rek lim liggéeyal Rasulullah alayhi salaatu wasallam seen liggéey boobu ci azal la maanaam du fee la ca kaw bi ñu wàccee ci suufit loolu Sëñ Tuubaa dëggal ko waaye Sëñ Tuubaa dane raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadimuhu wa abdillahi yéen di sallam moo sàkku ci suñ borom ma nekk ki nga xam ne mooy liggéey ki koy liggéeyal ci xeetam ma nekk jaamu bi yàlla ba noppi nekk koy liggéeyal ci xeet Sëñ Tuubaa nee na yàllaa ko sàkk yonte moo ko sàkk ci suñ borom subhanahu wa taala kon leeram nga jaamu na yàlla lu mat juróom fukki junni at ci suñ borom te Sëñ Musaa Ka nee na ati alaxira ñun suñ benn at ñun suñ ñeent fukki at ñoom mooy seen benn at suñ ñeent fukki at mooy benn atu alaxira xam ne yàlla amut temps amut espace yéen saa sonn leeram googu juróom-ñaar fukki junni at juróom fukki junni at jaamu na ko suñ borom kon la ma lay tegtale mooy ay milliards suñ borom nag ci la digale yeneen leer yi ci des yëpp mu ñun suñ leer yeeg leeru saxaaba yeeg leeru yonent yi après la ko suñ borom bind daal ñuy digal na ngir ñu jaamu leeru rasulullah alayhi salaatu wasallam am na ñoom boo leen waxoon ne nag ñun ñii suñuy ruu mas naa jaamu ruu leeru yonent sallallahu alayhi wasallam leeru ruuxu yonent sallallahu alayhi wasallam duñ ko gëm te am na ci loolu li ma wax rek ak xel la bu ko jaam bi weddee nag alku rek lay def ak ñàkk xam ak wutal suñ borom de lan moo tax yàlla ne julli leen ci yonent sallallahu alayhi wasallam xanaa ñi bañ sujjóot ak leneen waruñu wax ne julli ci yàlla lañ ko war a def waaye julli ci yonent bi julli la rek te yàllaa ko dil te nee na ma koy def daan ne ñii wër di wër ñun ñii di wër alful xaami wala lu ko ëpp sax maanaam ay junni at sun leer yi ñun sun leer gu ruu yi wër na ko leeru yonent sallam di santuk jëf mel na ne liggéey na yonent sallam santuk làmmeñ ak di sabbal ngir leeram googa nga xam ne loolu yëpp ñun def nañ ko ay ati at waaw yàlla dogal buur yàlla suñ borom buur yàlla mu xoolee leer yi suñu leer yi ñun daa di xool leeru yonent sallam ci la leer gi nee na ñaqe
bay toq yéen sansam dafa nekk ba mosa bari kersa ci diggante ak boromam nu raw ni mu ko amee woon ci mbindeef suñ borom ci la dogal nee na leer googu toq ñeenti toq yoo jiitu waaw ñeenti toq yi jiitu nag ka ca jiitu mooy Ababacar leeruk Ababacar Omar Ousmane Aliou am na ci borom xaarifoonu billaay ñuy wax ne su maam Adama sax Ababacar Omar Ousmane Aliou ñoo leen mag lan moo tax mu ne moo leen mag mooy ñoom seen leer moo jiitu leeruk Adama mel na ni sëñ Musaa Ka nee na leer gi njëkk a génn ci yéen di sansalam mooy ñeenti saxaabe yi waaw nee na curo suñ borom bindaan nag ca toqin yooyu nga xam ne ca ësel la woon malaaka yi aras ak kursi waaw wal anbiya mooy wàllu yëpp wa jamihu rusli ak mboolem rek ñi nga xam ne ay yónnent lan maanaam al anbiya ak yónnent yi ak mboolem ñin solo ak alliway mahfuz ja nga xam ne suñ borom ci lay bind wax nañ ne lépp lu fa yàlla bind dootul farat ca lawhul mahfuz waaw lépp loo xam ne yàlla wax na ko sëriñ bu mat sëriñ nar a ñëw teggi loola ci misaal da ngay sëriñ bu mat sëriñ daana fekk taalibe mu war a faatu mu def intervention suñ borom yokk fanu ko waaye lu mu xas a bind ci lawhul mahfuz ne kii day faatu yàlla da cee jiitu sëriñ mat sëriñ boobaa kenn du ci mën a dara léegi nag lawhul mahfuz googu lu ca yàlla xas a bind rek dootul deñ moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne noonu nga ma mën Sëriñ Tuubaa sak texeet ci ndey téere yi dañ koy bind saxaawatun ta doom fi umul kutub neen sak texeet dañuy bind ca lawhul mahfuz ne diw texeet ne doomi diw diw ku ma weddi mën Sëriñ Tuubaa waaw mu ne suñ borom wax xalima ga nag xalima ga ne ko bindal mu ne ko man ana lan laay bind lan laay njëkk a bind mu ne ko bindal laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mu ne ko an laa ilaha la sharika lahu illa ilahu wahidan doy na yàlla muhammadun xayru xalqillahi fi abadin salla alayhi ilahu xalqi yàlla kon ba yàlla tuddee rasulullahi ahmadana mu tiit ba xar daal di sujjóot foofa yàlla sujjóot na téeméeri at moom leer googa foofee yu mat soog a jug màggal muhammad wa xeetam yàlla nee na ci la bind àjjana ak xéewal yi nekk ci biir àjjana bind fa soxna yi nga xam ne ñooy nekk ci àjjana ak waxambaane yu ndaw yi nga xam ne ñooy servir ci àjjana suñ borom ci la ko bind ngir lan leerug rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon yéen ñi nga xam ne yéenay julli ci rasulullah ñëpp bis ni ke tey képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi rek na nga xam ne bis ni ke tey ka nga doon julli kon mooy leer gi may wax leer gi ci nga doon julli moo tax salaatu ala nabi nekk privilège bu am doole te mboolem jaamu yàlla yi ni def yépp ngir àgg ci yàlla bi ci gën a gàtt ba gën cee gàtt yoon wi ci gën a gàtt ngeen ñu àgg ci yàlla mooy salaatu ala nabi moo ci gën a gàtt fi ne tey jii nit ki bu jullee yéen saa sa wax naa hadiis yu bare yàlla nangu julli koo xam ne dangaa julli ba noppi pare amul la donte jàpp la sax waxee ma janaba nag kuy julli dem nga ci jëhur na fi Sëriñ Tuubaa kuy julli te du yorum jàpp kooku ab saay-saay la ab naafiq la am na sax ñuy wax ne ab yéefar la léegi nag boo natee azak te yàlla taxut yàlla du ko nangu nga woor te yàlla taxut yàlla du ko nangu waaye nag gan jaamu yàlla wax ne boo ko defee ma nangu ko mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom laab sax du ci sarta waaye nag képp koy def tamit nga laab bu bokk ka ko defu ta laabut kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam dooleem pour yàlla subhanahu wa taala xamu ko la ko waral nag mooy leer yi nga xam ne mooy leeruk xaqiqatu ahmadiya gi leeruk Muhammad gi wax nañ ne kenn képp ci góor yàlla yi ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci wàllu yéen xam ñaar lañ ci xam ñu masatu wax ci xaqiqatu ahmadiya ñi ci des ñëpp sax ñu ci bari duñ ci nangoo wax muy waysul xarani wax naa ko nee naa yéen sansam dafa ma sax Ababacar dafa ma sax Seydina Omar ak Seydina Ali ne leen yéen a ko war a gis ku ñax waysul xarani yéen a ko war a gis yaak Omar boo gisee nag di ngeen waxtaan ak moom Omar
ak aliin dem laajte ci dëkk ba laajte ci dëkk ba ku ñeex Uwaysul Qarni lañ di laajte wax yéen sansa moo ñu ko tegtal ñu ne fii de ku ñeex Uways ñoom xamuñu ko ba ak ñeen am na daal benn dof boo xam ne daal ma nga ca peggu dëkk ba maam ca àll ba am na benn dof bu may nekk kooku daa xam naa boobu moom ja nee na yéen sansam da leen jox ay mandarga ne boo leen ko gisee mi ngi sol yére boo xam ne yére yi njaxas lay doon comme ni Baay Faal yi def am yére bi couleur yu bari la am boo ko gisee mi ngi yor ay njañ mi ngi takk dara ci ndigg li mel ni melokaanu Cheikh Ibrahima Fall rek ban demee ba gis Uwaysul Qarni Uwaysu dafa laajte Seydina Omar ne leen ndax yéen bi ñu damu bañu yónni saasal Uxud te Uwaysu moo yónni musu ñu gisante ci saayir bi ñu damu bañam ci Uxud foo nekkoon foo leen nekkoon xanaa fekke woon ko ñu kay fekke nan ko mu daal di ŋaay gisuñu benn bëñ ci moom mu ne keroog laa wekk samay bëñ def ko ci pot ba léegi ne daan ne Ababacar daan ne Omar ak Ali ndax yéen mas ngeen gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko waaw gis nan ko mu ne gisu leen ko yéen Muhammad ngeen gis waaye gisu leen yonent bi daan ne Muhammad ak yonent bi bokkul yonent bi kon ni ma ko waxee woon léegi Muhammad mooy ki nekkoon Makka daan ànd ak saxaaba yi ci xare yi waaye dëgg jëmmi yonent sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy wax aminul wahyi Sëñ Musaa Ka nee na yonent sallallahu alayhi wasallam nee na aminul wahyi moom dëgg jëmmam sax wan nañ ko moom yonent bi Uwaysul Qarni nee na mos naa koo laaj suñ borom xam ne jàmbaar kon ay junni kiiraay comme ni ma ko waxee ne ay milliards nee na suñ borom di ko muril kiiraay ba mu des junni kiiraay yoo xam ne buñ ci muri woon benn ci junni yooyu danaa seey ni karaw di lakk ci sawar boo jëloon sa karaw teg ko ci sawar ni mi seey nee na buñ ci muri waatoon benn noonu lay seey kon damay alko waaye nag Sëriñ Tuubaa subhaanahu wa taala Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul laa bëgg a wax suñ jàmbaar ji moom ñëw wax ju yéeme daane araytani sirra rasulullahi wa qaala laa ilaha illallah daane dëgg aqiqatu ahmadiya war nañ ko man Sëriñ Tuubaa te nag mu ngi ko amee ci lan ci baatum laa ilaha illallah sun waa ji képp moo wax loolu muy Sëriñ Tuubaa nga xam ne kon moom day rasulullah alayhi salaatu wasalaam mu ne ci la suñ borom binde sawara ci leer googu noonu ak tàngooram wu rëy wa kon li nga ci dégge mooy képp koo xam ne bëgg nga mucc ci sawara leer googu ñu ko binde leer googu lañ ko binde sawara kon ku bëgg a mucc ci sawara ak tàngooram googu leer googu noonu del julli ci moom del sàbbal leer googu bu ko fee jëmmi leer googu noonu nag sawara ñimew ko am na ci góor yàlla yi koo xam ne nee na daana àggoon na ci maqaam moo xam ne bu jubaan sawara day fay sawara wi tàkk mu ne sawara wenn sawara ñimew ba ci sawaraw ëllëg bi te lam ko amee mooy lan ci leerug rasulullah alayhi salaam ci la bind ci sawara googu tiisi ak jiit ya ci nekk ak jaanam ya ci lan ci yonent sallam googu noonu la ko amee ci leerug yonent sallam la ko bind yàlla waxaat leer ga xalima ga ne ko bindal ma ñi nga xamante ne ñooy ummatul Muhammad mu mel ne ñun ñii tey xeetu Musa ñoo ñu njëkk a wàcc ci jamono waaye ñun ñoo leen mag fuuf bokk nañ ci ñi yàlla njëkk a bind ñun suñu yi ñun ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ku bokk ci xeetam ku nekk war ngaa góorgóorlu waat baax si Alhaaji Malik Si dafa xam ne lamma daha Allahu daahina bi akrami rusuli kunna akramul umami nee na ba yonent sallallahu alayhi wasallam nekkee première ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi ñun it lañ profité ñun nekk ñi nga xam ne ñooy gën gi xeet ni mu nekkee maanaam gën gi yónnent ñu noonu lañ profité ñun ba nekk gën gi yónnent waaye nag loolu yëpp du suñ ngóora waaye barkeb Muhammad la ak ndimbal gu ñu yàlla bëgg a dimbal ku bokk ci xeetam kon war ngaa góorgóorlu bu baax mu ne neel ummatul Musaa ñooy xeeti muslimatun yàllaa di rabbun xafuur wóor na yàlla nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu kon leeram googu mu ngi noonu kon képp ko xam ne rek daa nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sàkku bu baax a baax nga bàyyiwaat xel bu baax xam ne ca leer googu ngay julli nit ki nag li muy def xam ko ak li mu def te xam ko wax dëgg fa yàlla mënta bokk ndax julli sax da nga di ñaan la farata sa fukki farata ak juróom ñaan la da nga yéene nangam léegi loolu nag bu fekkee ne yow xamoo ko julli googu sax am na ci ñuy wax ci góor yàlla yi ñu xam ne yàlla du ko nangu kon nag saatu annabi yàlla moom da koy nangu foo ko def waaye ki nga xam ne moo xam lii nag xam ne leer googu lay def tawasul du mën a bokk ak ki nga xam ne moom xamewu ko noonu teewul nag ko xam ne tamit da ngaa def
tawasul ci Muhammad suñ borom dana la ko nangu waaye nag xam dafa am solo ndax loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ca bokk kon mbokki julli di mbokki taalibe kon dañuy taxawandi foofu rek bu soobee yàlla beneen yoon bu ñëwee incha allah nu àggale yéen ci leeru Muhammad googu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu